كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yi tedd yi ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ci seen sant comme ni ñu koy faral di waxe ci seeni cër ak ci seeni daraja di gërëm borom bi azza wa jalla mi ñu may ñu fekkewaat bëccëgu weeru koor gi di ñaan yàlla nañ ko yeggale ci jàmm yàlla nañu fekkee yeneeni koor ci jàmm ci wér ak ci sutura yàlla. ñi ngi célébrer tey li ñuy wax laylatul qadri. laylatul qadri nag dafa nekk guddi gu am solo ci jullit ñi ci biir weeru koor gi borom bi azza wa jalla sàkkal ko aw saar muy suuratul qadri mu di ñu ci wax solo si nga xamante ni laylatul qadri am na ko mu ramassé ko maanaam mu taxañ ko ci biir suuratul qadri boobu leen mu nekk tamit guddi goo xamante ni ci la ñu wàcce alquranul karim nekk guddi goo xamante ni sunu boroom dafa ni guddi jàmm la guddi la goo xam ne dañuy am ñu ñuy wéttali si muy malaikatu rahman ci seeni biir jibril ànd ak ñoom ñuy wàcc di ñu wéttali ci jaamu yàlla yi ci jàngum alquran mi ci julli yi ci naafile yi ci leel miskin yi ci wax lu rafet ci wax lu baax loolu lépp ci laylatul qadri sunu boroom ni nag ëpp na genn guddi ci xayma ndax tolloo na ak junniy weer yoo xam ne doomu aadama bi daf ko def ni ko boroomam bëggee kon guddi la goo xamante ni coefficient bi rëy na torop poids bi diis na lool ñu déglu Hamidi mu jàngal ñu ko ñu ñëw ci commentaire yi incha allah. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. laylatul qadri mbokk yu tedd yi noonu ko alquran waxee mooy guddi gi nga xam ne ci la ñu wàccee alquranul karim loolu duñ ci sori parce que ndaxte aïmma yi ak asatisa yi chroniqueurs yi ci télévision yi ak ci rajo yi wax nañ ci wax dëgg suñu borom loo xamante ni jariñ na àdduna bi yëpp guddi la goo xamante ni ci la ñu wàcce alquran noonu la ko yàlla waxee mais guddi la goo xamante aussi ci la borom bi azza wa jalla di décider li nga xam ne moom lay jëlee ci téereem bu rëy boobule di ko ca génne di ko dugal ci registre bi nga xamante ni carnet bi nga xamante ni yi muy dogal ni moom mooy am ren ca la koy bind xam nga alquran moo ñuy wax ni yàlla dafay wax ci alquranul karim mu ne yuthabitu llahu yamhu llahu ma yasha waaw yamhu llahu ma yasha wa yuthbit wala wa yuthabit wa indahu umul kitab moo tax comme guddi googu la ci la yàlla génnee yi muy dogal ñu tuddee ko guddik dogal yi ci la yàlla dogalee li mu bëgg mu dox ci at mi noonu la ko boroom téere yi waxee su fekkee ci la yàlla di dogale lii dox ci at mi nun ndax am nañu sañ-sañ ñun tamit ci guddi googu ñu dogal ci li ñu bëgg a doxal ci at mi aha kay yaakaar naa ni ñun mën nañu nisër ci guddi googu ni at mi sunu boroom li mu ciy dogal mi ngi ko ci bind ñu nit li ñu bëgg a doxal war nañu mën a décider ni ñun lii la ñu bëgg a doxal ci at mi lan la ñuy bëgg a doxal ci at mi war nañu bëgg doxal li tax yàlla wax ni moo gën junniy weer
dinañ ci dogal kon ni danañu nekk dëgg-dëggi jullit wala boog danañu jéem a nekk dëgg-dëggi jullit parce que nekk dëgg-dëggi jullit kooku moom beneen affaire la mais danañu ko jéem war nañu mën a dogalit ni comme guddi googule sunu borom def ni salaamun hiya hatta matla'il fajr guddi la goo xamante ni jàmm rekk la ëmb ba keroog fajar di xar kon war nañu mën a dogal ni nun at mii ñu dëgmal jàmm jooju nga xam ne moom la guddi gi ëmb ba fajar xar nun dañ koy prolonger ba fajaru laylatul xadri gee di ñëw loolu war nañ ko mun dogal te jàmm jooju le nga xamante ni moom la ëmb bu fekkente ni dañu bëgg ci laylatul xadri boobu la ñun tam moo am lu ñu ci dogu ni moom la ñu bëgg a def mooy nañu fexe ba jàmm jooju le di salaam ñu jubale ko ak li nu doon muy muslim di jullit mu dëppoo ak li ñu nekk gëm ko muy lislaam di suñu diine mu lonkoo ak ki nga xam ne moom la ñu gëm muy allahu azza wa jal te nga xam ne moom ci turam yi ci melokaanam yi assalaam daf cee bokk bu fekkee guddi gi jàmm rek la ëmb waxuñu ci lu ñaaw defuñu ci lu ñaaw li ñu am séddoo nañ ko ak ñi ñu am li ñu xam séddoo nañ ko ak ñi ñu am fu ñu gis lu waxul defar nañu ko fu ñu gis luy yàq dindi nañ ko bu fekkee guddi gi noonu lañ ko dundee nañu dogu ni ba Ramadan 1446 loolu ñu doon def dañu koy wéyal ñu méngale jàmm joojule ak sunu qualité de musulman nekk ñu nekk jullit lan mooy jullit yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab moo ñu ko wax moo ni al muslimu jullit bi mooy ki nga xam ne salima naas yadihi wa lisaanihi mu ne jullit bi mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañu ci làmmiñam ak ci loxoom donc buy wax waxam du gaañ waxam du yàq buy def jëfam du gaañ jëfam du yàq te ñaar yi rekk a fi nekk da ngay théoriser di pratiquer da ngay wax di def su fekkee boo waxee lépp jàmm la boo jëfee lépp jàmm la bu boobaa muslim nga jël salaam boobu la nekk ci guddi gi mu daldi dëppoo ak muslim bi nga doon ci cadre l'islam bi nga xam ne diiney jàmm la moom tamit nga daldi jël loolu lépp nag wékk ko ci borom bi azza wa jalla nga xamante ni moom mooy jàmm moom ci boppam kon laylatul qadri mbokk yu tedd yi la nuit du destin guddig dogal yi ci borom bi azza wa jalla mën na nekk guddig dogu gi ci jaami yàlla yi guddig dogal ci borom bi azza wa jalla guddig dogu ci jaamu yàlla yi ñu dogu ni à partir de cette aube là fajar gi bu xare loolu nga xam ne moom la ñu dundee ci guddi gi moom la ñuy dundee ci bëccëg yi tegu yépp bu ko defee nag dana daldi xaw a jege xayrun min alfi shahrin kon mbokk yi bu ñu jàppee laylatul qadri yi dañoo war a yemale mbir yi ci guddi gi déedéet dañ ko war a togg ci guddi gi yàq ko ci bëccëg yi dañ ko war a togg ci guddi gi yàq ko ci bëccëg yi dund ko ak jaamu yàlla yi fexe ba jaami yàlla yi li ñu engrangé ci guddi googu li ñu togg ci guddi googu la ci mbaax ñu yàkkal leen ko ci bëccëg yi loolu bokk na ci li ñu mën a déggee laylatul qadri mu nekk quelque chose bu ñuy fàttali ni dafa am nu ñu tudd noonu ñu tudd dafa am lu mu war a mel dafa am lu mu war a niru noonu ñu tudd mu am li mu war a niru Yàlla jox nañu guddi goo xamante ni dañ ko cay fàttaliku di ko ci feesalaat ci suñu biir
bu ñu ca jógee di ko dundee ba mu dellu siwaat ak jàmm déwén yàlla nañu ko fekkee ñun ñëpp ci kaw sutura yàlla ci kaw wér jaamu yàlla yu ñu nangu ak bàkkaar yu ñu far salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب